ففتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. waxuma la bu dee rëjëx-rëjëxi aada rëjëx-rëjëxi politique rëjëx-rëjëxi diine faf moom nanguwu ko moom ku dal rekk lay tànn waaw bu ko defee minorité boobu nañ ko bàyyeeg moom looloo ko neex waaw nee na minorité de qualité la moom ñoom la tuddee asxaabul yamin ñoom la tuddee asxaabul yamin fii sidiri maxdud la leen di ter teg fële wa talxi mamdud wa dillim mamdud wa maa i maskub yàlla balaa yóbbu nit ñi aljanna dafa leen di teral waaw ba ñu yëg nit teral na leen daanaka du ñu bëgg génnati ca teraanga ja mu soog leen di yóbbu aljanna wante ñamuy yóbbu safara it bala leen a yóbbu safara dana leen toroxal ba ñu tottooral waaw te fekk jëmaguñu safara ñu nga ca fi samumin wa xamim wa dhillin min yaxmum la baridin wala karim innahum kaanu qabla dalik mutrafin moo tax tërëf baaxul tëxët baaxul te nee na ñaari ku tëxët nag jaykata la tëxët loo walla jigéen moom nëbbuwu ko moo tax yonent bi rekk tabarkalla taxawaayam jëm foofu te mel na ni itam yàlla dana ko ci defal barke ndax daal daj na ci lu nekk wax dëgg yàlla su ko defee nag bés yu mel nii di bésam ñu di ci fàttali ay jikkoom di ci fàttali itam rekk mission ak itamit rekk di ko dëgërloo pour def face jamono ndax moom dëgër moo taxoon mu def face jamono te am na ca ndam itam tabarkalla séq ko mag ñu nga xam ni dañoo am doole dañoo am kàttan dañoo am juddu ci li ñuy wax di ko yekk lu mel na xeme di ko yekk lu mel na xeme di ko yekk yaayam di ko yekk baayam te itam comme ku bari yëg la dafa daan sonn waaw te borom bi it bàyyi kook ñoom rekk ñu di ko wax lu mel na xeme waaw di ko def musiba mu nekk ñu teg ko ci boppam mu bàyyi kook ñoom rekk waaw te bëgg nit ñi roy ko ci moo tax parce que borom bi moo la gën a xam ni nit yembul te ñàkk yembam yépp daf koy xiirtal ci coxal waaw xam na ko moo tax bi ñu commencé ay infiltration di am ci entourage yu yonent bi mu daldi ni ko wattul waaw am nga gan ñoo xam ni joxe seen bopp indiwu leen musiba leen indi te it ku ànd ak yow it nanga ko wax waaw laa tattaxidu bitaanatan min dunikum laa yaaluunakum xabaala ni ko waddu law anittum waaw yàlla ko wax yonent bi waddu law anittum mag ñu bon ñi bu ñu sañoon ñépp di bandi comme ñoom ni ko seen mantu yu rëy yi ak seen bot yu rafet yi ak seen caqi wurus yi ak seen kaala yi bu ñuy jaar ci mbedd mi nit ñi ragal leen di leen rukkol ñépp ay bandi grand chemin lañu ni ko bu ñu sañoon nag ñépp di bandi comme ñoom mu ni ko xam nga ni liy génn ci seen gémmiñ ci lu ñaaw
dootul kàddu lii génn ci seen gémmiñ ci lu ñaaw dootul kàddu mu ni ko meññentu mbañeel mi ci seen dënn la ñu gëq mu ni ko te garab ya ko sax ya ko meññ ñu nga ci dënn ya waaw seetal loolu ni mu mettee te man ko sowee ci xef ak xep yi bañ bàyyi ko rekk ñuy gëq seen meññentu mbañeel yi rekk jëme ko ci moom jëme ko ci ay waajuram rekk qad badatil bagdaau min afwaahihim wa ma tuxfi suduruhum akbar wallaay ndeysaan su ko defee muy muñ rekk ñu di ko saaga lu nekk léeg-léeg bu beroo sax ba ay gan ñëw ñu ne kële kan la ñu ne ko bopp bi rëcc bopp bee rëcc te dafa bari solo waaw amul kilifa bu ko defee borom bi moom it léeg-léeg mu woyofal léeg-léeg mu mel ni dafay jaaxle te jaaxewul façon bi mu koy waxee rek wa ma saaxibukum bi majnun waaw ndeysaan mu ni kële beru ñu ni dafa doful de waaw seetal loolu kële beru te ñu ni dof la doful de waaw su ko defee façon boobu rek mu nekk ceeg moom mu mel na dafa am yum koy jox mu di ci orienté nit ñi am ci baat yu am solo waaw baat yi am solo nag baatu nasiha ca la bokk nasiha mooy firi laabiire yàlla woon jullit yi ni leen na ngeen yonent bi woon jullit yi ni leen na ngeen tabax seen dund ci laabiire ni xaw nañu mën tënk lépp diine sax ci baatu laabiire ad diinu nasiha ñépp xam ni yiw la baatu yiw la bu mu wàcce waaye duñ ko ca bàyyi daañu dem ba nasiha yàq lu nga xam ni kenn dootu ko mën defar lu tax parce que ñi nga xam ni trafic d'influence mooy seen métier ñoo ca jot ak ñi nga xam ni chantage mooy seen métier ñoo ca jot bu ko defee lu mu doon faj dootu ko mën a faj dinañu fexe ba yàq lépp te yàlla dafay seetaan ñu naan yàlla du ko seetaan yàlla li mu seetaan kenn dafa xam na mu toll il a assisté à toutes les catastrophes du monde waaye il a assisté à toutes les catastrophes du monde bien sûr il a assisté à toutes les guerres il a assisté à toutes les paix c'est vrai il a même assisté à la chute de toutes les divinités benn rekk ci rëcc mu ne nañ ko bàyyi ak nit ñi te mooy xaalis moo tax Maodo buñ ko masaan jox addiya ka ko jox bu dëddee muy woŋ xaalis ba naan ko yàq nga àdduna bi yëpp seetal loolu yàq nga àdduna bi yëpp bu ko